الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن الأمين وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki kon ni ñu ko baaxoo defee rek ñëwaat nañ ci seen émission waxtaanu koor di ci ànd ak mbokki taalibe yi rawatina chaîne YouTube bi di Dahiratu Safar Kennal Serigne Touba ñu di ko sàkku ci ñun ci waxtu wi saa su ne doonte que nag mënul ñàkk parfois ñu jël waaye bu ci mën a xew rek ñu xam ne insha allahu taala ñoon ci ànd ak yéen saa boo xamee ni rek jot gi may nañu ko insha allah kon bu ko defee tey jii sunu ponk bi ñuy fàttalante di laayante bi moo di al islaahu bayna naas waaye rawatina al islaahu bayna muslimin waaye rawatina al islaahu bayna ixwa moo di dañuy fàttalante ponk boo xam ne mooy yewenal diggante nit ñi rawatina yewenal diggante jullit ñi waaye rawatina defar li nga xam ne mooy mbokk gi ñun kat ay doomu aadama la ñoo xam ne suñ boroom daf ñoo sàkk ngir ñu doon ay giir yu fasantikoo waaye doon ñu xamante bëggante soppante rawatina mbokk gi li koy yàq bari na lool nañu delloo ci xel te dellu ci alquran te xam ne suñu boroom moo ñu jàngal ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum nee na yéen nit ñi nga xam ne dafa généralisé ñëpp la tudd nit ñëpp ne maa leen bind ci ay góor ak jigéen waaye def leen ay giir pour ngeen xamante waaye nag da ngeen xam ne ki gën a ragal yàlla ci yéen rek mooy ki gën a tedd waaye gën a laante amul ci biir famille bi waaye gën a laante amul ci biir nit ñi xatta ki gën a ragal yàlla rawatina suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alxuraan ba tey ni yéen kat jullit ñi ay mbokk ngeen kon nag rafetal leen mbokk gi ay mbokk ngeen rafetal leen mbokk gi ndax kat jullit mooy mbokkam al muslim aqul muslim jullit mooy mbokkam kon rawatina bu ñu doonee ay mbokk bu pare nekk mbokki deret waaye rawatina bokk fu ñu nekk bokk fu ñuy yeewoo waaye bokk fu ñuy liggéeyee wala bokk fu ñuy jàngee wala bokk bërëb bu ñuy nekk wala kër wala damay dëkkandoo kon dañoo war a bàyyante xel tey laa wéeralante di yee kenn ku ne sa moroom nga xam ne kii kat sa mbokk la bu amee problème yaa am problème ndax suñu borom tabaaraka wa taala nee na innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuun nee na yéen jullit ñi kat ay mbokk ngeen kon rafetal leen mbokk gi te ngeen ragal yàlla bu ngeen ko defee rek yàlla yërëm leen ba tey nee na ci alquran fu ngeen fekkee ay mbooloo wala ñaar ak mu mën a doon rek di xeex ci jullit ñi nga xam ne ñoo bokk kenn ku ñu gëm muy suñu borom tabaraka wa taala waaye tamit bokk benn yonente bu ñu doyloo muy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye bokk benn saar bu ñu jàng bu ñu julli muy al-faatihatul kitaab bokk benn xibla ngalla waaye bu ngeen leen fekkee ñuy xeex bu leen gën a xam bu taal bi di feewalee ka dogalaante ki kenn xamul am na si yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la moom la si borom bi wax ni wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma
nee na bu ngeen fekkee ay jullit di xeex na ngeen àtte diggante ba te defar seen diggante te xam ne que jullit yi moom amuñu lenn lu dul yéwénoo ak deferoo rek. moo tax sunu sang ba Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu moom daana wax naan man day lu dul diine lislaam aw ma ci yàq aw ma ci defar waaye tamit looloo taxoon luñ ko masaana kalaame kenn ne ko diw kat moo def nangam ak nangam du woo diw woo keneen kim gisal naan ko lii ak lii kat kii ne yaa ko def bàyyi ko waaye day fexe ba diw moom nga tooñ nga jël ci sax àq nga jox ko ngir mu bëgloo ko bu ko defee seen diggante day daal di yéwé ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi daal mooy koo xam ne jullit yi dañoo mucc ci làmmiñam mucc ci loxo al muslim man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñu jëlee ko ci Ummu Kulsum bint Uqba radiyallahu anha nee na man de dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit ki de li nga xam ne daf koy def ñu tuddee ko aw fen waaye bu ñu koy def lépp defar ñaari diggante moo taxoon nee na loolu fenam woowa dañ koy askanale jëmee ko ci aw yiw waaye bindal ko ci aw yiw ndax jàng nañ ci alxuraan suñu borom ne ulaa'ika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaat yàlla kat dina weccee yu ñaaw ya def ko yu rafet ci kaw bu tegoo ci yoo xam ne lu baax la moo tax li mu bëgg a wax rek mooy Ummu Kulsum bint Uqba radiyallahu anha qaalat sami'tu nee na moom moo dégg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ne wax ni laysal kazzaabu alladi yuslihu bayna naas fa yanmi xayran aw yaqul xayran kii daal duñ jàppee na aw fen lay def li feeg boo ñu jóg leen di defar fen woowu nañ koy xamee moo di ñaar dañoo am problème lu mel ne exemple baaram yi jotee ak Baye Modou Cissé ay problème léegi dafa sujee jógee fee xam ne Baye Modou moom lenn rek moo ko ñor appareil caméra rek parce que moom foo fekk xëy na sax loolu la gën a bëgg mu jël ci bu rafet dem yóbbu ko Baye Modou ne ko lii de baara moo la ko jox neen daal mooy jéggalu ndax kat yow magam nga kilifaam nga donc yenn ñaar yi waru ci am te itam xëy na seytaane rek moo doxal seen diggante waaye di coobareem moo ngi lay jéggalu waaye nag lii nee na moo la ko jox àddiya ngir di ko barkeeloo waaye di ko jéggaloo di ñaan nga jéggal ko loolu kat maa boo dina bëgg lool ne lii kat kawe na lii day awma lenn lu dul dem ko seeti rek dem waxtaan ak moom ñu xool baara moom lu mu gën a bëgg xëy na xamuma lu mu gën a bëgg waaye nga ne daal moom daal damay faral di gis affaire téléphone moom foo soxla lool nga jël téléphone bu rafet dem ne ko téléphone bii de Baye Modou moo la ko jox nee na mu ngi lay jéggalu ndax kat rakkam nga am na yoo xam ne xajul seen diggante moo ngi lay jéggalu di la baal àq xëy na tey seytaane moo doxoon seen diggante ba lii am ci waaye du coobareem mu ngi tuub bu baax nag di la jéggalu xam ne moom mooy sa mag te féete na la foo xam ne amul benn ñaaw teef bu muy yéene jëm ko ci yow nga defee baara tamit day bëgg lool kontaan lool bu ko defee ni man de lu ma mën a def naa jëm seen Baye Modou ndax kat lii gàcce la may toog moo fi fekk bu ko defee ñoom ñaar dañuy jóg kenn ku ne dem lu kër moroomam bu ko defee dañuy tasee nag ci mbedd bi kenn ku ne njëkkante song sa morom ne ko yow de si bi li nga def rëy na lool kontaan naa ki ne ko yaa ma gën li nga def rëy na lool maa ngi jéggalu kenn ku ne maa ngi jéggalu bu ko defee ñu saako xante dugg ca waxee Sëriñ Tuubaa ja ni wax ñu nga xam ne que dañuy dajee di saako xante di bigalante di waxante wax jofet ñooñu duñu dañ di leen bind aw yow li fekk ñu teqali ko
xoolal mbokki defar boobu te ci aw fenn jógee moo tax wala fi di wax naan fenn wi defar moo gën te gi yàq c'est vrai dëgg la nit ki mën naa wax dëgg boo xam ne dëgg ci pénc bi mu ko waxee day yàq am na yoo xam ne même bu fekkente ne dëgg la waroo ko wax maa ngi dégg ci benn waxtaankat di waxtaan ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ndeysaan jàmbaar la lool di ko ñaanal yàlla sàmm ko wattu ko waaye nag dafa wax wax yoo xam ne wax ju rëy la daanaka duñ si jaaraat xëy na ñu bari xam nañ ko moo di ne dafa wax ju rëy ne wax ji daal daanaka jëriñ si jaaraat waaye même bu fekkente ne dëgg la wax jooju du waxu pénc wax jooju dafa am fu ko war a waxee waxu biir néeg la ndax amoo dalil buy wér nañ Sëriñ Tuubaa moo la ko wax benn dalil daal lañu xam ci li Sëriñ Tuubaa di wax lu mel noonu moo di allamanii maa kaana qablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqin moo ni suñu borom xamal na ma njëkk muy bind mbindéef te loolu lu dara ci suñu borom ndax innahu alaa kulli shay'in qadiir bu ko defee ñu ñëwaat ci mbiru yéwén na diggante bokk gi rek ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mi ngi bëgg a dugg Màkka bëgg a def umra ñu tere ko ñoom Suhayl ñoo fa newoon ak ñoom Abu Sufyaan ak ñenn ci magi Màkka yi ñu ne ko doo fi dugg de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di maslaa bañ ne ko doo fi dugg dellul ba déwén bu déwénee daal boo ñëwee ñu génn Màkka may la ñetti fan ya umra nga war Kaaba gi delluwaat Yonent bi bëgg mu rafet ndax kat moom moo ne nañu yéwee na nañu defar kon kay buñ ko waxee loolu mu def lu dul dellu rek mu mel ne ñoo ngi signalé ne waxtu bi jeex na waaye nag histoire bu gudd lañ naroon a nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee kon dañ koy tënk foofu rek bu ngeen ñu toppee ci yeneen numéro yi incha allahu taala dinañ leen eggaleel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la mujjee ak ñi ko waxoon ak ay dellu ba déwén te moom kat jógee na Madina ñëw Màkka war def umra ñu ne ko dee doo dugg ndax Yonent bi day dugg wala day dellu incha allah taala ñoo leen jox dig daje incha allah ñu xam fan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mujj ak waa Màkka seen mbokk la woon Cheikh Saliou Touré di sàkk ñaan ci yéen di fekkoo day moo di ci caméra bi waaye tamit di ñaanal mbooleem ñuy siifu chaîne YouTube bi di Daahiratoul Safar Kennal Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla yëkkati liggéey bi jëm ko ci kaw di ñaan mbooleem ñi topp waxtaan bi ko ci seetaan ba pare nga abonné te di aimé vidéo yi ndax kat loolu mooy li ñuy may chance ngir toujours ñuy mën a ñëw di leen indil yu am solo ndax mën naa ne tàmbaleeguñ daanaka lii lancement la rek waaye incha allah taala ay ci kanam mooy dàq in uridu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa assalaamu ala man ittaba'a